أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمين وعلى آله وصحبه وخدمه وأمته وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom bàyyi ko fi te yeggale yéeneem ak naalam ci liggéeyal Cheikhul Khadim di ñaan sunu borom wéral ko te wéraleel ko mbooloo mi ko wër ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. di nuyu ak ziar borom penc mu tedd mi ñu toog tey muy Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Abdou Latif Mbacké moom Maam Mor Jaara di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te yeggale yéene yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko waajur mu tedd wi ñaan it suñu borom mu yàggal fi rakam yu baax yi mu àndal liggéey bi ak bokki taalibe yépp waaye di nuyuwaat ak ziar baax béréb bii nga xam ne fi rek jataayoo tey di Serigne Moustapha Mbacké imam moom Serigne Abdoul Khafour di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool moom it te wéral ko te yeggale ay yéeneem yeggale ay naalam ci liggéeyal waajur mu tedd wa Cheikh Abdoul Khafour di nuyu njabootam gi nga xam ne ñoom lañu fekk yépp ci njiital Serigne Bassirou Mbacké imam waaye ci njiital Serigne Bassirou Dieng mi nga xam ne moom mag ci setti Serigne Abdoul Khafour yi moom it bi ñu yegsee àndante ak daayira setti Cheikh Abdou Latif Mbacké yi nga xam ne ñooy waajal seen bésub maam bu tedd boobu nga xam ne moo nekk suñu kanam war a nekk altine incha allah ñoom nag niñ baaxoo def at mu jot suñu jubee màggal gi ñu yaatal liggéey bi ngir gën a dellu si waat dundug mag ñi ak waxtaane leen at mu jot nag ñu jël kenn ci njaboot gi jagleel ko guddi gu tedd gu mel nii tey jii nag ñu jagleel ko jëmm ju sell ji di sëñ Moustapha imam mi nga xam ne tey mooy xalifa Serigne Abdoul Khafour Mbacké moom Maam Mor Jaara ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom gën ko dolli ak sàmm ak taxawu ci taxawu bi nga xam ne taxawu na ko njabootam goppam gi ku fekk si tey nga xam ne dayre bi kenn desul ci njiital sëñ Moustapha mi nga xam ne moo jiite dayre bi ak mboolem kilifaam yu baax yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ci jataay yi mel nii suñ ko dee taxawu ñoom ñëpp ñu ngi leen di delloo ay nuyoo leen delloo ay siyaar bu baax baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawee nañ ko ngir waajal bisub seen maam ju tedd jooju di Serigne Abdou Latif Mbacké jataay yi nag dafay jataay yu am solo ndax day dundal xam-xam ak fàttaliwaat dunduk mag ña te mag ñi saa bu ñu leen dee fàttaliku ndaw ñi dañ ciy jànge waaye mag ñi ñoom dañ ciy fàttalikoo fàttaliku nag dunduk jàmbaar ju tedd ju mel noonu ak delloosiwaat ku mel ne sëñ Abdou Khafour ak sëñ Abdou Latif ak mag ñu mel na ñoom bind la bu am solo ci jamono ji ñu toll rawatina fi ndaw ñi toll ngir ñu war a xam pas-pas bi mag ñi amee woon moo tax sët yi nag at mu jot ñu waajal jataay bu am solo tey jii nag ñu jagleel ko jëmm ju tedd ji ñëw ci fii ci këram kër sëñ Moustapha imam parce que na ko fay defee dañuy njëkkante ak waxtu bi nag xam ngeen ne waxtaan wi Serigne Maam Mor moo yore kaddu gi mooy laaj mbokk yi war a amal waxtaan wi muy Serigne Abou Mbacké Guédé ak Serigne Saliou Mbacké Diyooli ñi war a def waxtaan wi ñoom ñëpp seeni maam ak sëñ bi la woon kon njabootu Serigne Abdou Latif suñ demee ba tànn guddi gu toll nii tànn kilifa yu tedd yu mag yu mel nii nga xam ne seen xam-xam ràññiku na lool ñu dellu si waat thème bii nga xam ne fas nañ ko yéene waxtaanee mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo la kon noo ngi ñaan suñu borom yàlla may ñu kattan ak maman buñ ko teewloo ba ni nga xam ne noonu la ko bokk yi waajale yàlla may nu xel ak xol buñ ko mën a teewloo ba suñu borom def nu ci dégg ànd ak topp
dañuy jëkkante waxtu yi kon bàyyi sëñ Moustapha Dieng mu ñëw ubbil nu alquran bu ubbee alquran nag daana njëkkante waxtu wi conférence bi dañ ko bëgg a tënk bu yàggee lool ñaari waxtu lay doon ak genn wàll su yàggee lool muy conférence bi ak kaddu yi war a jóge ci njabootu sëñ Moustapha imam ak kaddu yi war a jóge ci kilifa yi ak sëti sëñ Abdou Latif yi yooyu yëpp incha allah kenn ku ci nekk daanu yegg si ci moom su ko defee suñu bàyyee sëñ Moustapha mu ubbil nu ak alquran suñu noppee bàyyee kaddu gi sëñ Mame Mor Mbacké mu daal ñuy ñëwal nag ci conférence bi ñun ñëpp ñu bokk teewal waxtaan wi xam naa moom it du yàgg ci waxtoo tuuti rek lay toll bu ko defee bu waxtaan wi jeexee nag njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fekk si njabootu sëñ Moustapha imam njabootu sëñ Abdou Khafour daanu déglu kenn ci njaboot gi muy sëñ Abdou Khafour Bassir moom it dana am kàddu yoo xam ne dana ko indi ci sët yi ci daayira sët yi sëñ Abdou Khafour yi waaye oustaz Mohamed Ndiaye moom it danañu defal tënk bu gàtt ci jëmm ju tedd jooju muy sëñ Abdou Khafour Mbacké fàttali na leen ci dundam ak jaar-jaaram ak i liggéeyam ci di tollu fukki minute incha allah bu ko defee kon ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ñi ngi ànd nag ak As-Samadiyya mi ngi koy def en direct ak Rafa TV yi mi ngi koy def en direct Waar wi TV yi mi ngi koy def en direct rajo Benno FM Touba yi mi ngi koy ànd ak yéen en direct moom it bu dee ci fréquence bi 106.0 bu dee ci internet bi www.sunufm.com nga koy dégloo ci internet nga xam ne ñii ma wax ñoom ñëpp incha allah fas nañu yéene ànd ak waxtaan wi en direct ànd koog yéen ñi ngi dalal nag sëti sëñ Abdou Latif yu jigéen yi ñoom ñëpp daanu ñëw seen ci kanam ci seen tur ak sëti sëñ Abdou Khafour yi ak bokki taaliba yi ak dëkkandoo yi ak kilifa yi fi nekk yëpp incha allah ñoom ñëpp daanu ñëw ci kanam ñoom it ñu ngi ci jataay bi daañu dellusiwaat incha allah rabbi su ko defee rek dañuy njëkkante ak waxtu yi bàyyi sëñ Moussa bu ubbee alxuraan rek ñu jox sëñ Mame Mor bu ko defee kilifa yi ak soxna yi ak délégation yi fi ñëwaat danañ dellusiwaat incha allah rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون
صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom julli ci sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi siyaar ak di ndokkeel di ñaanal xalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sa borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéeyal lislaam te borom kàttanal ko mu àggale ko ànd ko njaboot ak taalibe yi ñoo ngi nuyu ak di siyaar ni ko noonu mbokkam yu baax yi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Abdou Latif mi nga xam ne mooy borom penc mi te lii ñuy def ñu koy def ci ndigalam ci ay jëwriñ ak njabootam ñu ngi koy nuyu ak di ko siyaar ak di ko ñaanal waaye di beral nuyoo baax ak siyaar suñu waajuru baax wi nga xam ne moom lañ fekk tey fii ci jataay bii ci at bii di Serigne Moustapha al imam moom Cheikh Abdoul Khafour Mbacké moom it ñu ngi koy nuyu yu tedd di ko siyaar di jàllale joñ nuyu bi ak siyaar bi ci njaboot gépp kon ni ko suñ Modou Mokhtar waxee njëkkanteeg waxtaan wi tey jii nag muy jataay bu am solo daayira al baladu ba tey bu nga xam ne moo lëkkale sët Cheikh Abdou Latif yi waaj gi nga xam ne dañ koy waajal bis bu tedd boobu suñu kanam ci fàttaliku Cheikh Abdou Latif ñu koy waajalee ay jataay ren ñu yaatal ko ngir jokk ci ak bokk waaye ngir xeeñcu ci suñu maam yi tedd yooyu moo tax ñu indi jataay bii tey fii ci kër Serigne Moussa Imam jagle ko Serigne Abdoul Khafour ci loolu la ñuy jaaree nag di ndokkeel ak di siyaar ak di jëfal sët Serigne Abdoul Khafour yëpp yi nga xam ne ban ko xalaatee ba léegi ñoo ko ànd di ko dox di nos ak di ci waxtaanee ba tey jataay bi am kon nuyoo bi ak siyaare bi ñu ngi koy teg ci loxoy Serigne Bassirou Dieng mu jaar ci Serigne Bassirou Imam ak Serigne Abdoul Khafour ñëpp ñu jot lañu ko suñu mbokk yi fi ne jëpp di sët Serigne Abdoul Khafour ak mbokki taalibe yi nuyoo boobu nag ñu ngi ko jëlee tamit ci suñu mag ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ñoom liggéey bi
mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Cheikh ba ci sët suñu Latif yëpp góor yi ak jigéen ñi ñi ngi ànd ak yéen jotaay bi ni ko noonu tamit suñu bàjjen yi ñoom it ñi ngi ànd ñu jotaay bi xam naa Sëriñ Muxtaar dana si ñëw ci kanam waaye ngir njëkkante waxtaan wi rek loolu ak nuyoo la woon ak siyaare njaboot gi ñu fekk si ñu tànn nag ay mbokk yu baax day borom xam-xam di yëngu ci jàng ak jàngale ak lépp luy dundal lislaam di yaatal yoon wi ñu jox leen thème bu am solo yaakaar ne buñ toogee fii buñ ko traité insha allah lañ ca doon sàkku lu ci ëpp danañ ko am te mooy njariñ loo xam ne des na ko mën a yóbbuloo des na ko mën a jariñoo ñoom lañ tànn nii suñu wet ñoom ñëpp di mbokk kenn ku nekk fii ma toog di présenté jotaay bi mën na ko def ci toog suñu loxo càmmooñ muy Serigne Abou Mbacké moom Serigne Guédé moom Serigne Cheikh Assawala moom Mamour Diarra borom Sall xam ne fii ëttu maamam la ëttu waajuram la nii ñi def mën na ko fay def ñu xam ko ci jàng ak jàngale waaye ak wisaare xam-xam rawatina ci yoonu sëñ bi ñu toog tamit ak suñu mbokk di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Mbacké moom Serigne Abdou Diop Yoli moom Serigne Mbacké soxna moom it di suñu mbokk di suñu xarit di suñu lépp di kenn ku nekk ci wàllu askan mën naa toog fii dalal di xam ne tamit dañ leen a tànn ci xam-xam ak li ñuy def ñu man ko waaye bi dee ci wàllu askan wi ak bokk ji loolu jiitu na démb mu tey soo ko ñëw loolu ñu leeralee ko baax sëñ ni ma waxee sëñ Abo noonu laa mën a waxee sëñ Saliou Serigne Saliou Mbacké mii sëñ Abdou Dia Yoli mii maamam soxna Dia Touré mi ko jur bàjjeni soxna Fatima Touré la mi wàññi sëñ Abdou Latif comme moom bu ñu ko dàqee mën naa ñibbi loppe kon nag ci wàllu askan rek la wax ne mën nañoo dalal gan yi fi taw ñu tànn thème bu am solo mooy alhimmatul ulya bayna al amsi wal yawm maanaam himma baatu himma ci gàttal mooy itte ñu war koo nag traité ci ñetti fànn insha allah rabbi bi ci jiitu mooy danañ taxrij baat bi xamle lan mooy himma ak njariñam insha allah ñaareel bi mooy alhimmatu hinda saalihin mooy itte ak gaa yu baax yi te loolu yaakaar naa kon suñu ñaari maam yi dana ci dugg si insha allah bu neex yàlla ñetteelu tomb bi mooy danañ mo xaarana alhimma démb ak tey démb mag ñi nan lañ gisoon itte ju rëy ak tey jii loolu moo ñetti tomb yi nga xam ne fas nañu ko waxtaanee insha allah waaye ci biir waxtaan wi dana ci feeñ ñaari jëmm yu tedd yii di Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdou Latif kon dañuy njëkkate kàddu gi rek jox Serigne Saliou mu nuyoo mooy ñu féet ci loxo la jor bu nuyoo bi rek day ànd ak laaj gi rek ñu tàmm ci waxtaan wi Serigne Saliou ginnaaw bi la dalalee sant baax ci teew bi te daal ak jàmm ba pare dañuy laaj nag alhimmatul taarif gi ak njëriñu himma nga tàmbali loolu ci waxtaan ba la ñëw si ñëwoon insha allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من بعث في خير الأمم وعلى آله وأصحابه أهل التقى والكرم بكي جلدي بكي تالبي ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ko ñaanal jawrinam di kilifa ak ëtt bii ñu nekk di Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Latif ku ne xam taxawaayam ci wetu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak pas-pasam ak yitteem ju kawe ci liggéey bi waaye itam di nuyu ak di ñaanal Serigne Moustapha Mbacké imam mi nga xam ne ci ab ëttam lañ nekk nii njaboot gi ngir jokk mbokk gi ak yaatal liggéey bi tax ñu dara jaale ko jotaay bi indi ko fii ci buntu këram ñi nuyu mbooleem sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci barab bu tedd bi bokk ci barab bi sëriñ bi
waaye itam ñuy jaare nuyoo boobu ci sunu mbokk sunu xarit sunu wëllëre di sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu feggool ni mu ko waxee léegi nun yaakaar naa ne duñu fi gan ngir kenn lan ci njaboot bi sëñ Mamor leeral na ko léegi ci ñaari wàll yépp muy ci wàlluk waajuru góor wi ak wàlluk waajuru jigéen wi loo ci topp rek da ngay gis ne dañuy daje ci ay maam yoo xam ne yu jege la waaye itam di nuyu bu baax mboolem sëti sëñ Abdou Latif yépp ak sëti sëñ Abdul Xafuur yépp ci góor ak jigéen mag ak ndaw di ko jaare ci sëñ Mamor ñu teew ci jotaay bi ñépp ñu ngi leen di nuyu tey jokk bokk gi te di leen ziyaara waaye itam di nuyu bu baax sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Gédé mi nga xam ne moom lañ fas yéenee àndal jotaay bi moom itam maamam sëriñ Cheikh Assowalo moom maam Mor Jaara doonoon wala réew sëriñ Abdou Dia Mbakke du yooli lool ñu jaxasoo woon jaxasoo goo xam ne yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko kon ñu ngi koy nuyu bu baax tey am mbégte ci bokk ak moom jotaay bu tedd bi sëñ Mamor ni nga ko waxee léegi tomb bi nga xam ne mbokk yi sàkku nan ko ngir ñu waxtaane ko day tomb boo xam ne bu am solo la jamono itam di ko soxla ci waxtu wu nekk ngir nit ki lépp loo xam ne bëgg na koo sottal ci àddunaam faw mu am ca yitte waaye itam yitte ju kawe mooy sottal itam ëllëg yawmal qiyaam kon day mel ni alhimmatul ulya wala alhimmatul aaliya mooy jagal adduna waaye mooy jagal àllaaxira itam bu ko defee nag jëmmi baat bi muñ ko dee xamle muy alhimmatu mooy ci luxa ci langue arab bu ñu waxee alhimma mooy lépp loo xam ne nit ki da ko yitte woo def lépp loo xam ne nit ki am na yéenay def ko loolu mooy alhimma buñ ko waxee ci istilaax nag mooy li nga xam ne mooy xirtal nit ki ci jëf albaa'isu ala al fi'l bu ko defee lenn ci gaa yu baax yi dañ koy xamle ci ne yitte mooy xeeb lépp loo xam ne yëggul ca ci dayoo ba rek nga xeeb ko istisghaaru ma duna nihayati min maali l umur moo tax ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne saa yu ne day xirtal saxaaba yi ci yitte ju kawe am na benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day wax ak saxaaba yi di leen wax ne leen bu ngeen di ñaan yàlla aljanna bu ngeen demee ba di ko ñaan na ngeen ñaan àjjana ja nga xam ne mooy àjjana ja gën a kawe te mooy alfirdawsul aala ida saaltumullaha fasaluhu alfirdawsal aala kon loolu mooy firi li ma wax léegi te mooy lépp loo xam ne yëggul ci dayo ba rek nga xeeb ko loolu mooy yitte bu ko defee nag bu ñu waxee alhimmatul aaliya ci sens bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi thème bi am na juróom benn sart ni ko boroom xam-xam yi tasawuf yi déggee ndax ñoom saa yu ne alhimmatul aaliya rek lan ca jublu mooy yitte joo xam ne yitte yi ëllëg la yawmal qiyaama bu ko defee loolu nag ngir nga am ko faaw juróom benn sart yi day daje ci yow bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee alqasdu faaw nga am ak jublu am loo xam ne moom nga teg sa bët fas yéene ca àgg te loola nag na doon jëmmi yàlla rek
alqasdu li wajhillah. ñaareelu sart bi mooy li ñu tuddee al azimatu ak dogu. borom yitte ju rëy bu xësee dogu ci mbir dara mënu koo taxa deltu ginnaaw ci loolee mu dogu ni ko alquran waxe fa ida azamta fa tawakkal ala allah buñ xësee dogu boo xësee dogu na nga sóobu rek ca la nga dogu te wakkirlu ci yàlla te bu la dara taxa deltu ginnaaw. ki nga xam ne am na fu mu teg bëtam fu sori tàmbalee dox jëm ca ba yàgg mu deltu ginnaaw kooku du borom alhimmatul aaliya. ñetteelu sart bi mooy li ñu tuddee al ijtihaad munta ñàkk ci ki nga xam ne dafa am alhimmatul aaliya te mooy def ak farlu def cam kattanam ngir yegg ca la nga xam ne moom la teg bëtam te bëgg ca àgg. ñeenteel ba mooy li ñu tuddee at tadxiya faw mu jaral ko nag li ñuy tuddee sacrifice bu laajee bakkanam na teg bakkanam bu laajee alalam na ko teg lum laaj rek na ko def. juróomeel ba mooy li ñu tuddee as-sabru muñ munta ñàkk ci borom yitte ju kawe. loo mën a jànkuwanteel ci li nga xam ne moom nga teg sa bët faw da nga koy muñ ci ay xeeti nattu ci ay xeeti jafe-jafe xeeti gàllankoor. loolu xëy na bu ñëwee ci biir waxtaan wi mënees na cee indi ay misaal yu bare bari waaye misaal yi buñ tàmbalee ci yonent bi jaar ci saxaaba bi ci taabi'iin yi daanaka mënees na koo tënk ci sëñ Tuubaa ak waa këram. ci biir loolu nag dees na ci indi ay misaal ci sëñ Abdul Latif ak sëñ Abdul Xafuur. juróom benneel ba ci sart yi nga xam ne munta ñàkk ci alhimmatul aaliya muy alxazmu bilha alazmu wax naa ko léegi muy alazimatu mooy ñaareelu sart bi waaye alxazmu munta ñàkk takku ak laxasaayu ngir fa séene àgg ca loola. bu ko defee nag yitte ju kawe jooji nga xam ne moom la ñuy waxtaanee solo si nga xam ne am na ko ak ay njariñam bari na lool. boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari am na ay delluwaay ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñàkk sëñ Abo dina ci ñëw insha allah waaye gaa yu baax itam ñu bari wax nañ ci. ku mel ni Malik radiyallahu anhu daana wax ne alayka bi maali l umuuri wa karaimiha wattaqi radailaha wa ma safa minha. nee na dénk naa la mbir yu kawe yi ak mbir yu tedd yi saa yoo xamee ne yaa ngi am bëgg-bëgg rek ak yitte ju jëm ci sa borom subhanahu wa taala na nga seet la gën a kawe waaye nag na ngay wattandiku yu suufe yi ndax kat yàlla fa inna allaha taala yuhibbu maaliya al umur wa yakrahu safsaafaha aw safsaafaha. yàlla dafa bëgg mbir yu kawe yi waaye dafa bañ nag mbir yu suufe yi. ibnul jawzi rahimahullah daana wax ne min alaamati kamalil aql uluwul himma. nee na yitte ju kawe dafa bokk ci màndargay xel mu mat. nit ki da liy wane ne boroom xel mu mat la bokk na ca yitteem ju kawe. ibnul qayyim rahimahullah daana wax ne fa man alat himmatuhu wa xasaat nafsuhu ittasafa bi kulli xalqin jamil waaye wa man danat himmatuhu wa taxat nafsuhu ittasafa bi kulli xalqin radil. nee na képp koo xam ne yitteem kawe na mu am li ñuy tuddee alxusuu'a ci bakkanam muy ak ragal yàlla kooku day bépp jikko bu ñu sant melowoona bépp jikko bu ñu sant. waaye nag koo xam ne yitteem dafa suufe ba noppi ci
ab xolam wala ci bakkanam ak mbew nekk ca kooku day bépp jikko bu ñu ŋàññi melowoona kooku melowoona bépp jikko buñ ŋàññi ba tey itam daana wax ne al ilmu wal amalu taw amaani ummuhuma uluwul himma nee na xam-xam ak jëf ñaari seex lañ seen nday nag mooy yitte ju kawe xam ne kon loolu dañ ci dégg ne huluwul himmati am na ay majaalaat yu bare bari nit ki mën naa am yitte ju kawe ci sàkku xam-xam mën naa am yitte ju kawe ci jaamu yàlla mën naa am yitte ju kawe ci liggéey mën naa am yitte ju kawe ci ay mbir yoo xam ne yun mën a lim la yu bare bare bari loolu boo demee ci mbindi sëriñ bi bu dee yitte ju kawe ci sàkku xam-xam gis nga ne sëñ bi bari na lool lum ciy soññee ci ay mbindam boo demee ci nahju xadaa'il xaaj ba muy soññee ci sàkku xam-xam daa waxoon ne wal tajmahil himmata fi ma tatlubu bila iltifaatin li siwa ma yajibu ba tey itam bu dee yitte ju kawe ci topp yàlla ma ngi cay soññ taalibe yi ak di leen ko xemmem loo ci fi muy waxee ne tuuba liman kaana bi taati da himamin walam yakun saaxiba tughyaani wal kasali kon gis nga ne yitte ju kawe ay majaalaat kathira la wala am na ay majaalaatun kathira bokk na ca yitte ju kawe ci sàkku xam-xam wax naa ko léegi yitte ju kawe ci jaamu yàlla nga xam ne bu ñëwee ci misaal yi xëy na dinañ ci mën a indi ay misaal yu yaatoo yaatu tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy al masalul aala mooy exemple bi gën a kawe ni nga xamee ne ni la yitteem kawe woon nga xam ne yitteem ju kawe jooji moo ko may fii wooteb lislaam yegg mu yegg fa loolu nag da ngay gis ne mboolem sart yi nga xam ne moom laa tudd léegi di juróom benn sart yi yonte bi da ko làmboo woon tàmbale ko ci alqasdu al azimatu as sabru ak yooyu nga xam ne tudd naa ko yeegi ba ci alxasmu gi nga xam ne moo ci mujj gis nga sax ci alquran sun boroom buy bëgg a nàmmaat yitteem da koy muñloo fasbir kama sabara ulul azmi min ar rusul ak yeneen aayaat yoo xam ne da koy gën a yokk yitte di ko gën a soññi ak di ko gën a xirtal ci yitteem jooj yi nga xam ne am na ko ci daawatul islaamiya ci jaamu yàllaam ñu mën cee indi yu bare bare bari xëy na damay bañ a guddal foofu waaye incha allahu ci biir waxtaan wi lu bari mën na cee feeñ ba ni ñuy agsee ci ñaari jëmm yu tedd yooyu yi nga xam ne mooy sëriñ Abdul Latif ak sëriñ Abdul Xafuur exemple yi nga xam ne mënees na koo jël ci ñoom kon sëñ Mamor ngir bañ a jël waxtu yi damay delloowaat kàddu gi ba mu agsiwaat ci man incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. barakallah mel na ne ni nga ubbee jataay bi am na solo lool ci xam lañu lan mooy himma ci taarif baat bi ak ku ko bëgg yan ngay lamboo sart yi nga xam ne moo tax nga àgg fa te loolu mu nekk lu am solo rawatina suñ jamono ji nga xam ne naar yi bari na yéene yi bari na bëgg-bëgg yi bari na te toog ci kër gu sedd rek du ko tax a joxe moo xam tey moo xam ëllëg xam naa buñ ci ñëwee ci kanam incha allah ci suñ tombu ñaareel dana gën a feeñ ci ñu baax ñi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu tedd bii ba tey seen sët mën koo jariñoo fan jaar ci ay xat-xat ak i tar-tar ak i coona ba tey njënd yi ak jàkk yi ak tànt yi bari lool ak xéwal yi bari dana feeñ ci ñaareel tomb bi incha allah rabbi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon foofu la ñu sofee rek jox sëriñ Abo Bakirin moom sëriñ Gédé ni ma ko xaw léegi moom it ci xamle bi rek ngeen xam ne daara ju mag la yor daara ju mag la yor du lomp di fa jàng la ak di yare
yaatal liggéeyu lislaam moom it wax dëgg yàlla di borom xam-xam foofu la ñu soxla suñu kàddu nuyu ko mu nuyoo mbooloo mi laaj ko tamit fii Sëriñ Saalihu daanale rek ci njëriñu himma te ju kawe ak xamle ko ak lan lañ ci ma tibbee ak lan lañ ci ma dolli incha allah bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam sant Cheikhul Xadim radiallahu anhu ñi ngi am mbégte lool di teew ci jataay bi bu tedd bi suñ pencum maam muy pencum suñu maam sëriñ Abdul Latif moom Maam Mor Jaara borom Saam di ko ci ziar bu baax di jëde ziar bi xalifaam mu sëriñ Cheikh ci suñu waajur ak sëriñ Mouhamadul Moustapha xalifa sëriñ Abdul Xafour moom it di suñu waajur di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq ba fi ñu bëgg a yóbbu seen liggéeyu seen maam Maam Mor Jaara borom Saam ñu àggale ko fu ñu ko bëgg a àggale di siyaar mbokk yi fi teew yëpp ñu ko sëriñ Maam Mor waxee léegi rek moom siyaar bi dañ ko teg ci loxoom rek mu àggale ko ci mboolem laj na bi li mu ko waxee léegi rek barab bii moom li leen fi war rek moo ñu fi war ndax li ñu bokk lépp ni mu ko leerale noonu rek la demee kon ngir bañ a guddal rek buñ ko siyaaree rek dana yóbbaale mboolem ñu fi teew ñëpp waaye di nuyu ak siyaar suñu mbokk mi ñu bokkal jataay muy Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal moom it suñu borom subhanahu wa taala yokk xam-xamam gën koo defal tawfiq jataay bi am solo lool bokk ci jataay yi nga xam ne mënul ñàkk ci jamono ndax ittewoo ko doomu aadama di ittewoo di dellu ci boromam waaye di gën a xamant fan lay teg tànkam te itte ji ngeen ci def ba dajale fi yii yépp ngir bëgg nit ñi jariñoo ko rekk la kon li Sëriñ Saalihu wax rek ci thème bi ak am solo moom jéggi na dayoo ndax thème la boo xam ne boo ko doon moo àlaja dëgg mën nga fee fanaanta du jeex ndax dafa yaatu lool ni mu ko indee nag istilaahiyan lu am solo la ndax mbir ngir nga xam ko faaw nga xam li moom mooy lan ni mu ko ci indee daanaka man nga ne man dama koy taali xal rek ndax loolu du jar ñu ciy jaaraat waaye yaatu na yaatu ko xam ne da ngay dégg ne ba benn boroom xam-xam bi mu koy taarif dafa wax ne alhimma kalimatul himma loolu fitra la maanaam fitra la ci nit ki li nee na lii wane ne fitra la doomu aadama la ko yàlla bindaale mooy li mu wax alqasd baat bu njëkk bi ci shuruuti himma qasd boobu mooy tax dañuy wax ne doomu aadama tey su juddoo rek lan moo koy waxal ne wenn yaayam su ko nampee soow génn ci loolu tax ñaan loolu fitra la maanaam loolu suñ borom moo koy mooñaal leen nit léegi li koy taxa yaatu nag ba man koo jariñoo loolu nag day am ay asbaab yu baree bari yu muy teg ngir fexe ba lenn nekk mën ca àgg soo ci ñëwee alquraanul karim rek day am ay kalima yu muy làkk yoo xam ne baat yi muy wax yoo xam ne da ngay dégg ne himma la jubloo wax na ko léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy soññ ashaabul kiram lu mu leen wax su ngeen ñaan seen borom
na ngeen ko ñaan li gën a kawe wala mu jublu wax mooy rek lépp lu ngeen sàkku na ngeen te sàkku li gën a kawe boo koy dégg ci wolof mooy li mu leen bëgg a wax mooy na ngeen rëy bët maanaam na ngeen rëy bët bu leen tuuti bët doomu aadama day rëy bët ndax ki ngay ñaan wala li ngay wut fa muy jóge du fa jeex te ki koy joxe pare na ngir joxe ko kon yow na nga rëy bët la bëgg a wax loolu la Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jubloo jàngale foofu na ngeen rëy bët ndax alfirdawsul aala teg na ci ne leen mooy àjjana ja nga xam ne ga dexee daw àjjana googu rek moo ko am te firdawsul aala mu nga ci digg àjjana kon yaakaar naa ne xadis boobu rek ñun buñ ko déggoon dëgg wàcce ko rek danañ xam liñ bëgg a wax mooy doomu aadama bi na bëtam kawe lool ci lépp lu muy wut loolu bu ñëwee ci suñu ñaari jàmbaar yi nga xam ne ñoom la ñu delloo ci waxtaan wi dana ca feeñ ne ñoom seen bët tuuti wutoon alxuraan itam dana ci am ay ibaara ay baat ay aayaat yu muy jëfandikoo mafhum mi mooy ay orientation rek lay wax waaye du def temps yi ne la demal defi nangam masalan suñ borom bu naan saari'u ila maxfiratin min rabbikum loolu kalima mubaadara boobu mooy na ngeen gaaw jëm ci yërmande seen borom yooyu ay itti lay laaj te ñoom lay waxal soo demee am na fu suñ borom di wax ne suñ classe gi nga xam ne adduna rek moo leen ñor fu ñu xëyee fu ñu mën a amee luñ mën a def seen poos fu ñu mën a dundee fu ñu mën a amee lu baax fu ñu mën a amee lix am na fa alxuraan di wax ne alhimmatul ulya sax d'abord inda suuf yi day feeñ ci aaya bi ndax ñoom buñ ne al aliya wala ulya kalima bi rek liñ ci jublu mooy itte ju jëm àllaaxira alxuraan day wax ñoom ci aaya bi di leen wax ne leen lu commerce mi neex lu mu bari am na jàmbaar yoo xam ne seen commerce du dox seen diggante ak seen jaamu yàlla ñooñu bu mu leen tagg day wane ñooñu am itte yu kawe ji on a rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ñooñu borom itte yu kawe lay waxal mu ne am na gaa ñoo xam ne lu marché bi xumb njaay meeg jënd mi du dox seen digganteeg bu julli jotee ñu julli ji du dox seen digganteeg seen jaamu yàlla kon al himmatul ulya day feeñ ci ayat alquran yooyu waaye boo ñëwee tamit inda salaf masalan sahabatul kiram ñëpp dañoo amoon itti ju kawe lool ndax ni leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam namp tale bu ñëwee ci misaal rek ku mel ne Omar ibnul Xattaab Omar daana wax ne bu leen di tuutal seen itte maanaam bu leen tuuti bët daana ko wax lu bari daan ne man gisuma ne pouvoir yi wala lu kawe yi ci àdduna yëpp kenn mën na koo ñàkk maanaam doomu aadama bu mu tuuti itte ba ne nangam munta am wala lii diw rek ko mën a am diw mënu ko am loolu Omar doon na ko soññee na ni seen itte kawe ndax yàlla mboolem makrumaat yu baax yëpp teg na ko waaye nag borom itte ju gàtt moom mooy négliger mooy nattable ba du ci àgg daana ko soññe lu bare moom Omar ibn Khattab daana wax ne laa tasguranna himmatukum fa inni lam ara aqoda an il makrumat an sixaril himmam kon nga xam ne lu am solo la inda salaf fonkoon nañ lool nit ki di ko soññ ci ay jëf di ko soññ ci ay baat ngir mu am itte ju kawe comme ni ko sëriñ waxee léegi ku mel ne borom mazhab bi ñu topp Malik daana ko wax lu bari ñoo ñëpp ay misaal lañ ci waaye boo ñëwee ci inda Cheikhul Khadim moom it am na ci misaal mu am solo yéen xam ngeen ne sëriñ bi boo amee lenn lu particularité ci yoonam bi kalima bi mu jëfandikoo
rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi bu ci himma amutoon moo ñëpp a yem kon particularité moom thème bii ñuy waxtaane kum raw rek ci lal rawe kon da ngay dégg ne étape la bu gën a kawe ndax booba fekkoon na mboolem luy njàng ak am xam-xam am waaye baat bi mu ci yokk tax na mu dem ci beneen dimension boo xam ne bokkut ak liñ miinoon loolu nag ci biir waxtaane xanaa si Saliou danañ ci gën a yaatal ba ngeen gën a xam kon kalima bii lan lay wundu sëriñ bi itam moom buñ ko doon wax nan la déggee himma yitte ju kawe moom laay wax sëriñ bi keroog ma ne ko bu dee suufi yi moom ñun faaw ñu mën ko jariñoo ñaari sens ngir ñëpp mën ci am jariñ mais mu sëriñ moom itteem moom mënu koo gis ci côté àdduna daanaka ndax day wax ne moom day àgg ci ñaan suñ borom nang ma defal sama itte bu ma gestu lenn lu jëm ci àdduna wala ci mbindeef yi waaye sama itte jëpp nanga ma ko defal mu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala am na fu muy wax naan wal himam masrifannaha lil haqqi subhanahu la taltafit lil xalqi kon sëriñ moom bu ñu naan position ci himam foofu la nekkoon wal himam masrifannaha la wax wal himam masrifannaha lil haqqi mooy itteem jëpp na ko suñ borom soppi wëlbati ko mu ne jaww rek jëm ci suñ borom subhanahu wa taala waaye bu mu ges mukk jëm ci àdduna wala jëm ci mbindeefi wala jëm ci lu mel noonu li mu bëgg a wax kon day tënk li borom xam-xam xam ne woon himma nee na bu ne himma rek moom mooy àdduna ñëpp a ko am himmay àdduna waaye bu ne al-ulya nag da ciy boole àdduna ak alaxira delluwaat day mel ne kalima bu tombun teg la ci ñaari aay yi suñ borom wax wabtaxi fi ma ataaka allahu daara axira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya nga xam ne kon ci digg bi ci lay nekk moom ngir mën a contrôler ñaar yëpp kon daal loolu mën nañ koo taaliq d'abord ci li nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké di wax incha allahu rabbi buñ del siwaatee ñu gën cee xóotal incha allah. barakallah Serigne Abou Bakir ci li nga dolli leeral indiwaat ko ci li nga xam ne moom la Serigne Saliou doon leeral ci baatu itte njariñ lu yaatu lim lambool ak nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee waaye nan la ko Sayxul Xadim gisee ak ñu baax ñooñu nga indi ci yu am solo yoo xam ne dolli ko ci jëlee ko ci alquran ak ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mbindum sëriñ bi kon muy lu mattale loo xam ne lu am solo la mu mel ne loolu ni ma ko junjee woon léegi himma moo fondation yoonu murit ndax wax nga ko ca kàdd ne sëriñ bi bu tudd doon baatu himma boobu li fi nekkoon rek la fekk moo ñu yor daara di jàngale ci jàngaleen woo xam ne wuuti na ak gis-gisam ni ñu war a yaree ak ni war a jàngalee te mooy ku bëgg àgg suñu borom subhanahu wa taala bëgg a defar sa adduna ak sa àllaaxira foofu war a Sayxul Xadiim wuutee ñu bari bari kon loolu am na solo loolu ba nga tax na daan nañu wax ne sëriñ bi daan na wax mag ñi ne na ngeen def saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine maanaam na ngeen weex bët wow bët am vision bu sori loolu nag bu sëñ masaana wax day wax na ngeen def saxaaba yi seen bàyyi ci diine mooy na ngeen ko def ci jàmbaar ci jaamu yàlla ak ngir lislaam taxaw ak ngir dina taxaw kon loolu am na solo lool ñu ngi lay sant ci indi loolu kon ñu njëkkante temps bi rek xam naa bi sëriñ Saliou di bi sëriñ Abou Bakar di yëkkati am na yeneen suñu kilifa yu tàbbi jataay bi muy sëriñ Bàjjan yoo xam ne ñëw nañ jataay bi xam naa sëñ Modou Mokhtar dana waajal liste bi présenté ñu fi teew ñëpp ci kilifa incha allah waaye sëñ Saliou kenn ñu njëkkante waxtu wi ñu fàttali ne tamit ne suñu kilifa yi incha allah ñi ngi diglu waxtaan wi xam naa ci kanam tuuti rek danañ egsi ngir bañ jataay bu yàgg bi ci ñoom moo tax ñu bëgg leen a muñal tuuti rek waaye ci kanam sëriñ Moustapha ak njaboot gi yëpp ak sëriñ njaboot suñu bëti gi danañ egsi jataay bi incha allah rabbi
sëriñ Saliou suñ ñaareelu tomb mooy alhimma hinda saalihiin himma ak gaa yu baax yi te loolu junñi nga ci sa biir wax lu am solo yaakaar na loolu nag dana tabbi ci himma ak Cheikh Abdoul Khafour himma ak Cheikh Abdou Latif insha allahu rabbi ak ñu mel na ñoom ci ju baax ñëpp loolu mooy ñaareel tomb bi kon sëriñ Cheikh bismillah. jërëjëf sëñ Mamor jërëjëf sëñ Abou Bakrin ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax sëñ Mamor ni nga ko waxee alhimmatul aaliya inda saalihin lu yaatoo yaatu la sëñ Abou Bakrin junj na ko léegi tomb bi buñ ko joxee dëgg-dëgg àqam man nan cee wax fii ba fajar ta du jeex xëy na lu ci ne rek kon dañ cey junj tuuti rek ngir sàmmanteeg waxtu wi bokk yi yitte ju kawe buñ koy waxtaanee ni ko gaa yu baax yi amee woon buñ tàmbalee ca ki nga xam ne mooy njoboxtal la di sayduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne junj naa ko léegi ku ne xam ne ne yitteem ju kawe moo tax woote bi lislaam yegg si fii mu agsi ci pas-pasam ci ak dogoom ci ak mën a muñam ku ne xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xat-xat yi nga xam ne ci la doon dund ci Makka ba waral mu gàddaay dem dem Madinatu Munawwara waaye loolu lépp musta tax mu deltu ginnaaw benn yoon nga xam ne wooteb lislaam bi lum laaj rek bu laajee bakkanam joxe na bu laajee alalam joxe na lépp lum laaj rek da ko jox ba mat sëkk naka noonu itam saxaaba yi mu yar leen ci loolu ba ñoom saxaaba yi koo ci tudd Abu Bakrin Siddiq gis nga taxawaay yi nga xam ne amee na ko ci wooteeb lislaam Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali noonu nga koy tuddee ba saxaaba yi jeex nga xam ne comme ci doon rek boo ñëwoon ci ak dundam def ci ab taxaw seetlu dinga ci mën a jàngate lu baree bari ci seen yitte ju kawe nga xam ne koo ci tudd ci yitteem ju kawe ak ay taxawaayam wecci na millions yi nit loolu borom ibnu Durayd doon wax ne wannaasu alfun minhumu ka waaxidin wa waaxidun kal alfi in amrun ana loolu yitte ju kawe moo koy maye nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne mën nañoo wecci junni nit am na ci nit ñi ñoo xam ne seen yitte ju kawe tax na ñuy taxaw taxawaay wala ñuy jëf yoo xam ne bu junni nit taxawoon itam joo xam ne seen yitte yeggul fii yitteem yegg mënuñoo jëf lu weesu lii mu jëf wannaasu alfu minhumu ka waaxidin wa waaxidun kal alfi in amrun ana moo tax daanañ wax ci lu yàgg ne rubba himmatin ahyat ummatan bëriwaane yitte joo xam ne dundal na aw xeet loolu moo waral Seydina Ibrahim alayhi salaam sun borom melal na ko ci umma ci alquranul karim inna ibrahima kaana ummatan moom Ibrahim rek umma la loolu kon di firi li ma wax léegi wan naasu alfun minhumu ka waaxidin wa waaxidun kal alfi in amrun ana loolu yitteem ju kawe moo ko may
koo tudd ci saxaaba yi xoolal Seydina Ousmane ibnu Affan nii téem kawe woon nga xam ne saa yu lislaam soxla bu dee alalam day joxe ba mu jeex tàkk. dama cee seppi Seydina Ousmane waaye noonu nii laa ko mën a waxee ci Seydina Abu Bakr bu ma tàmbalee woon ci moom xam ngeen ne xaswatu Tabuk keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soññi saxaaba yi ci infaq fi sabilillah ngir ñu waajal xare boobu ngir différence bi sori na te lim laaj ci waajtaay ci wàllu alal bari na keroog wax nañ ne sax Seydina Omar ndeysaan dafa wax cim xelam ne Seydina Abu Bakar de saa yu yonent bi wootee moo may jiitu waaye tey jii moom du ma jiitu tey jii moom du ma raw insha allah bi yonent bi ne ku nekk lam am na ko andi Seydina Omar dafa dem këram xaaj alalam ci digg bi indi benn xaaj bi beneen xaaj bi mu bàyyee ko njaboot ga jàpp ne nag tey jii def na loo xam ne moom Seydina Aboubacar du ko jot ci itte Seydina Aboubacar moom ba mu demee daa ramassé alalam yépp andi Seydina Ousmane ci xare boobu wane na ci itte joo xam ne tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko loo xam ne maa darra Ousmaanu maa amila baadal yow ngir jëfam joo xam ne jëf na ko ak yitte joo xam ne am na ko ci woote boobu bii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. noonu la mën a tuddee ñeneen ci saxaaba yi ku mel ni Xaalid ibnu Walid ku mel ni Abdurahman ibnu Awf ku mel ni Ubaydata ibnul Jaraax Saad ibnu Waqaas ak ñu mel ni ñoom. xoolal Abdurahman ibnu Awf mii nga xam ne keroog bi muy door a ñëw Madinatul Munawwara bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mbokkale saxaaba yi mi ngi ko mbokkale woon ak Saad ibnu Rabi al Ansari moom la ko mbokkale woon ñaar maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Makka ñëw Madina ku ci nekk dafa am kum la booleel ci waa Madina yi mbokkale la ak moom ñoom ñoo ñii nag ñu doxe ca taxawaay yoo xam ne yu mat sëkk la waa Madina yi kun ci mbokkale ak kenn koo xam ne ci muhaajiroon yi la bokk day jël alalam xaaj ko ci digg bi nga xam ne Saad ibnu Rabi mi sax nga xam ne moom lañ mbokkale woon ak Abdurahman ibnu Awf moom yëmutoon ci xaaj alalam ci digg bi waaye da caa boole xamal Abdurahman ibnu Awf ne ko ñaari soxna laa yor ñaari soxna yi ma yor xoolal koo ci gën a bëgg ma yeewi ko mu iddaw bu iddaam jeexee nga jël ko sama alal tam mi ngi nii xaaj naa ko ci digg bi jëlal benn xaaj ma jël beneen bi waaye Abdurahman ibnu Awf ci yitteem ju kawe dane ko baarakallahu fi maalika wa ahlik yàlla na yàlla barkeel sa alal ak sa njaboot téel soxna yi téeleen bu ci bàyyi kenn alal ji itam téel lépp te tegtal ma marché ba loolu mooy yitte ju kawe mbokk yi tegtal ma marché ba nee na mu wan ko yoonu marché ba mu tàmbali di dem di yaxantu ci marché ba di yaxantu ba mujj na bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo ëpp alal ci Madina te bi muy ñëw Madina dafa bàyyi woon alalam ak i njabootam ak léppam ca Makka bi mu ñëwee Madina doon fi ab doxandéem doon fi gan nga xam ne moom même bu amoon ca Makka itam bi mu ñëwee Madina tumuranke na fi ndax lam amoon yëpp ma nga fa mu bàyyi te ñaa nga xam ne ñoom la bàyyi woon ginnaaw nangu nañ ko muy yéefar ya waaye ci yitteem ju kawe ci la laxasaayoo di liggéey di góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci Madina nga xam ne xaswatu Tabuk gii may wax sax jëf na ci jëf ju rëy rëy moom Abdurahman ibn Awf moom noonu nga ko mën a toppee ba ci sunu jàmbaar ja Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mënoon na maa ñëw ci taabiin yi tudd ci ñu bare ci ñoo xam ne ay asxaabul himam alxaaliya la
waaye sunu jàmbar ja Seexul Xadim radiyallahu anhu yitteem ju kawe moo tax lii mu am ci sunu borom subhanahu wa taala mu am ko ginnaaw ndimbalam. sëñ Abu Bakrin wax na ko léegi moom sax dafa bokk ci manhaju tarbiyaam at tarbiyatu bil himma, ndax bi nga xamee ne waajuram bàyyikoo na fi Mamor Anta Sali, sëñ Mamor Anta Sali sayxu taalim rek la woon diirub at, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñu ko ca Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars. ñii nga xam ne ñooy taalibe yi ànd ak yow yar leen ci yitte te bu leen yar ci njàngum kese. wala turabbihim bid dars jërut faxat gi jërutee boole, ndax bid dars da ko maarifaal moo tax dañ ko maarifaal waaw, kon xam nañ kon dars bi ñu bëgg a wax waaw. kon rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars. waaye itam moom yi nga xam ne moo doon yar taalibe yi ci yitte ji da cee jëf loo xam ne ci ay taxawaayam maanaam ku ko teg ci sa kanam rek doo mën a yaafus mukk, doo mën a deltu des ginnaaw mukk ci yitte ju kawe. ndax ku ne xam ne sëriñ bi nattu yi nga xam ne doon na jànkuwanteeg moom ak jafe-jafe yeeg tartar yi, waaye ànd ak loolu lépp yitteem ju kawe tax na lépp loo xam ne teg nan ko ci ay nattu ak xeeti lor, lépp loo xam ne am na ko ci gàllankoor ak i jafe-jafe, loolu musta sëqat sax musu koo def, wala mu onk wala mu ne ngir jàmbar. ngir lan fam teg bëtam moo kawe, te xam na ne ngir mu yegg fa faw mu jànkuwante coono yi ak nattu yi. ku ne xam na ne keroog bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo fii ci daarul xuddus ci itikaafam googi wala xalwatoom ga ànd ak waa ahlu badrin, sëriñ bi yitteem ju kawe moo tax dafa xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci ñii nga àndal laa bëgg a bokk. yonent bi waxanteeg moom la ma waxanteeg moom, xoolal fam teg bëtam. yonent bi xamal ko ne ko ñii day bokk ci ñoom faat na, wala képp koo xam ne bëgg naa bokk ci ñoom da nga jànkuwanteeg natt yoo xam ne néewaana ku ko mën a dékk wala ku ko mën a muñ. mu xamal ko ne ko man day bu fekkee ne sama borom garanteel na ma ruux gi, jom ji moom jom ji mën naa dékku lépp loo xam ne laaj na ko ciy natt. loolu yitte ju kawe moo waral mu signé ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox nag ngir yegg ca la nga xam ne moo ko tax a jug. nga xam ne ci njëlbeen gi da daan ñaan sun borom yàlla nag ma boole ci waa ahlu badrin, dem ba mujj bindal boppam ci ay abyaat yu bare bari wax ne yàlla seeda na ne ci waa ahlu badrin laa bokk. shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin ma naxaani jaahidu. wax na ko ci ay mbind yu bare nga xam ne moom sëriñ bi yeggoon na ci boo ko gisee ni ko sëñ Bay Jaxate waxe nee na taraaxu naxiilul jismi min ajli himmatin min allahi xawfan minhu xiina daahu. boo ko gisee day mujj daa mujj yaram wi mu jeex takk, daa mujj yaram yu loo maanaam woos, ngir lan yitteem joo xam ne am na ko, yitte ju kawe joo xam ne am na ko. ba tey itam Abu Madiana ibnu Cheikh Ahmad Suleymaan ad-Daymaani ba mu koy taggu dafa waxoon ne fa cheikhu himmatuhu l uxra wa himmatu man siwaahu naylu dana kullan wa laylaahu. sëñ Abu Bakrin wax na ko léegi, moom yitteem jépp ëllëg la woon, yitteem jépp ëllëg la woon. looloo tax nag daray àdduna yëngalu ko woon moom sëriñ bi, daray àdduna yëngalu ko woon. ngir lan bëtam daa jéggi àdduna, moo tax bëtam daa jéggi àdduna.
moom la sëñ Abou Bakrim doon wax léegi naan maanaam nit ki day rëy bët da ngay teg sa bët fu kawe fu sori fas yéenee dox nag ngir yegg ca ci loolu nag ngir njëkkanteeg waxtu ci la sëñ Touba yar mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci ay bokk ak i jàmbur noonu ko defe naa sëñ Bay Jaxate wala sëñ Moussa Ka defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sag njàmbur defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sag njàmbur bokk yi buñ leen di tudd kenn jiituwu ci sunu maam Mor Jaara borom saam nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp loolu moom yaakaar naa ne bu dee ak jege rek ci bokk dara gënu koo jege mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp ñoo bokk waajur wu jigéen bokk waajur wu góor fala ak bokk mën a yam waaye gis nga sëñ Maam Mor Jaara taxawaay yi nga xam ne ak yitte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko ci jaamu yàlla ba téeméeri rakka la daan naafila guddi gu jot ci kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu jot di ko def téeméeri rakka bokk yi téeméeri rakka loolu yitte ju rëy rëy la téeméeri rakka duy jaaxaan de koor gi ñu génn rek fukki rakka ak ñett yi ñuy naafila am na ñoo xam ne dafa rëy ci ñoom bari goo xam ne dañuy dàkk jàkke yi nga xam ne ñoo gën a gaawaleeg naafila ñenn ñi naa man de naafila suñu son bi rek maanaam naafila suñu son bi moom damay wax ne ndool leen la bu dee ku mokkal alxuraan ndool leen la war a doon ci moom kooku moom daa war a naafila li muy naafila ci kaamil bi ba noppi door a dem naafila ji naafila suñu son bi waaye da ngay gis koo xam ne moom mokkal na alxuraan mën naa naafila kaamil waaye xalaatu ko kooku xanaa xóolut Maam Mor Jaara borom saam téeméeri rakka bokk yi téeméeri rakka loolu duy caaxaan de te itam noo nii la ko yaatale nag ci bokk yi ci taalibe yëpp xoolal sëñ Daam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu jokk ci ñaari rakka bu njëkk bi téere kaw bi rakkaam ñaareel téere suuf ndaw taxawaay bu yàgg salafu saalix yii nga xam ne junj naa leen léegi am na ci ñoo xam ne ndeysaan buñ masaana naafila guddi ba bët set am na kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne bu masaana naafila guddi ba bët set bu bët setee deret ji tànk yi taxawaay bu yàgg bi day tax tànk yi day deretal bu ko defee nag day aj tànk yi ci am miir juutal tànk yi nii aj ko ci kaw miir bi ngir bëgg deret ji wàccaat bokk yi yitte ju kawe foofu la mën a yam nga ñëw ci njaboot gi nga xam ne ci loolu lay duggee ci sëñ Abdou Latif wala sëñ Abdou Latif ma bàyyi sëñ Abdou sëñ Abou bu ñëwee dina ci dikki insha allah ma ñëw directement rek ci Serigne Abdoul Khafour bokk yi sëñ Abdoul Khafour radiyallahu anhu bu may wax yitteem ju kawe dama koy tàmbalee ci njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam yitte ju kawe ji nga xam ne def na ko ci tàmbalee njàngum alxuraanam ca Gédé waaye tam mu jaar ci ay barab yu bare bari ngir sàkku xam-xam manees na cee tudd Saalum ci Kawlax ba Ndar dem na fa ngir sàkku ji xam-xam ba li doomi soxna di xam mu xam ko ginnaaw loolu itam ci wàllu jaamu yàlla yitte ji nga xam ne amoon na ko ci jaamu yàlla xam ne loolu taxoon na bépp kër bu mas a am dina fa def jàkka wala mu wut fa jullikaay boo xam ne fa lay dundale waxtuy juróom yi ak nawaafil yi rawat na ci waxtuy guddi yi fonkoon jàng alquran lool nag moom sëñ Abdou Khafour nga xam ne bi nga xamee ne dem na sax ba tàmbalee jëm mag daa mujj wut koo xam ne moom la féetale muy teg bandi alquran yi
xam na jamono yi ci kaset yi lañ ko daan teg waaye dañ ko daan toftale min al baqara ila min al jinnati wan naas. naka noonu itam kaamilu mag moom bii bi nga xamee ne yàlla dogal na mu ñëw ci loxoom saxaloon na ajjuma bu jot ñuy wàcce kaamil ci këram ci kaamil xam ne ci kaamilu mag moom bii ci lañ koy wàcce ba noppi ñi nga xam ne itam ñooy wàcce kaamil yooyu mu warlul leen ay xéewal yoo xam ne wax nañ ne ajjuma ju jot ab gàtt la leen daan rayal nga xam ne yitteem ju kawe ci jaamu yàlla boo koy xool da ngay xam ne kii doy la wutoon rek ne Maam Mor Jaara mooy sama maam téeméeri rakkaa la daan naafila guddi doy la wutoon rek sëñ Tuubaa mooy sama maam Maam Mor Jaara mooy sama waajur mooy sama baay doy la wutoon loolu waaye dafa ñëw nag futtiku ngir aw ca yoon wa nga xam ne fa la waajuram awoon ba mën a yegg ca yegguwaaya bu dee ci wàllu liggéey itam yitteem ju kawe ci liggéey foofu moom xam naa ne fi lay daane la sax waaye dinaa ci yaatal tuuti insha allah ngir dafa doonoon ab liggéeykat moom sëñ Abdul Xafuur doonoon ku fonk liggéey ngir lan loolu alquran wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan kulu min at-tayyibati wa'malu salihan kon day mel ni ngir nga mën a jëf lu baax faaw nga fàggu lu lew kulu min at-tayyibati wa'malu salihan dafa mel al amalu salih balaa mën a am faaw lekk lu lew am ba noppi laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada loolu la sëñ Tuubaa wax looloo waraloon nag sëñ Abdou Xafoor wutoon ay barabi liggéeyukaay yu bare bari tàmbalee ko ci bay nga xam ne moom lañ gën a xamee doomi soxna bay dunde ku ko fonkoon la nga xam ne bi ma ciy def gëstu wàññi naa lu mat fukki dëkk ak benn yoo xam ne moom sëñ Abdul Xafoor amoon na fa ay tooli àllarba yii ay dëkk la yoo xam ne moo ko sancal boppam bokk na ci dëkk yooyu caari dëkk bi ñuy wax caari Mbawar ak Daaru Sibo ak Mbéy ak Bat Lamin ak caari gu ndaw guy reen jama Daaru Kan Daaru Colaan tay Mbawar Fuuta xeeti loolu ma lim léegi fukki dëkk la ak benn dëkk bu ci nekk amoon na fa ay tool dëkk yi nga xam ne nag fa la ëppoon lu muy nekk mooy dëkk bi ñuy wax caari ak Fuuta wax nañ ne sax caari mooy dëkk bi mu njëkk a sanc mi ngi ko sanc ci année 1943 wala lu ko jege ndax gàmmu gëm fa njëkk a taxawal ci 1945 la ko taxawal te loolu booba fekk na mu sanc dëkk ba naka noonu itam Fuuta amoon na fa ay tool yoo xam ne yu yaatu la tolloon ci 2 hectares ak genn wàll daana fa bay soble amoon na fa itam ay garabi koko yi waroon naa toll ci fukki garab ak ñaar yoo xam ne da daan meññ ñu di ko witt yenn yi ñu di ko jaay yenn yi ñu di ko andil loolu lépp lim ci jublu rek mooy sukkandiku ci ñàkk boppam kon doon ab sëriñ boo xam ne dafa ñëw wax ne man kat sëñ Maam Mor Jaara mooy sama waajur rek yam ca déedéet loolu xëy na ndimbal la ci moom waaye doontoon sukkandikukaay ci moom ndax waykat bala ma waxoon ne laa taqul asli wa fasli abada innama aslul fata ma qad xasal bul ñëw mukk naan samay baay ak samay maam wala samay doom ndax dëgg-dëgg daal nit ki lam war a tiitaroo mooy lam jëfal boppam naka noonu itam ci Misra gi ci wetu Touba
amoon na fa suuf su yaatu soo xam ne Serigne Saalihu moo ko joxoon ëppoon na junni pàkk ñu tudde ko Daarul Gafuur foofu itam lu bari ci taalibe yi daggan na leen fa naka noonu itam Fuuta googu ma tudd léegi daana fa bay pombiteer naka noonu itam amoon na fa itam ab télécentre nga xam ne ay télécentre sax da ko daan ubbi ngir dunde aw ñaqam ak ngir fonk goo xam ne fonkoon na ko liggéey mu am ay injaazaat yu bare bari nag yoo xam ne def na ko ci ak xilaafaam jamono bi muy wutu waajuram sëñ Mamor Diarra te ku ne xam na ne sëñ Abdul Gafuur fekkantewu fi ak Mamor Diarra 1921 ci la feeñ jamono ginnaaw bi Mamor Diarra wuy jee boroomam ba teg ci ay weer yu néew waaye loolu day wane yitteem ju kawe fi ne Fuuta gi ma tudd léegi nga xam ne mooy dëkk bi mu njëkk a sànci boo xoolee 1921 ba 1943 gi nga xam ne ci la ko sànci wala soriwu ko daanaka boo ko wàññee ci at du sori ñaar fukki at ak ñeent koo xam ne bi ngay sànci ab dëkk say at foofu la toll bokk yi loolu yitte ju kawe dëgg moo ko mën a maye waxuma la sancub dëkk waaye taxawal ab néeg sax da ngay gis koo xam ne fii jamono toll da ngay gis koo xam ne ay atam yegg na ci fanweer wala sax mu ëpp ko te ab néeg sax mënu koo taxaw lu xamut ma di sancub dëkk loolu xëy na bu ñëwee ci mujj waxtaan wi yitte ju kawe ni ko mag ñi doon dunde ak suñ jamono tey jii buñ leen muqaarana dinañ ci mën a indi yu baree bari incha allah waaye bokk na ci ay injaazaatam ci ak xilaafam kër borom saam gii nga xam ne moom la yeesalaat def ci alal ju bari ju toll ci téeméeri million naka noonu itam amoon na ay barab yu baree bari yoo xam ne ay barab yu boppam la nga xam ne loolu lépp day firndeel rek li ma wax léegi ne sukkandikuutoon rek ci barkeb baayam ba waaye dafa jugoon nag di sabablu ngir am yëfi boppam loolu moo ko may mu mën a réaliser lu bare bari ci ak dundam naka noonu itam fii ci saam amoon na fi lu toll ci 300 pàkk yoo xam ne da koo séddale taalibe yi ci Madiana 6 amoon na fa lu yaatoo yaat loo xam ne Serigne Souhaïbou moo ko joxoon bokk na ci ay injaazaatam itam ñaari rakkaay ndar yi mooy ki ko njëkk a taxawal ginnaaw bi la ko sëñ Cheikh Mahamadul Murtada wëyal di ko taxawu ba suñ jamonoy tey ji kon sëñ Abdul Gafuur kenn la ci misaal yi nga xam ne mënees na koo jël ci yitte ju kawe ndax lii ma fi tudd léegi nga xam ne am na yu bare bari yoo xam ne jotaay bi yaatuwut moo tax mënuñ cee ñëw waaye doy na sëkk ci luy wane yitteem ju kawe joo xam ne amoon na ko ci bi mu tollee ci sàkku xam-xam waaye yitteem ju kawe joo xam ne amoon na ko ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala ci jaamu yàlla waaye yitteem ju kawe joo xam ne amoon na ko itam ci liggéey ngir dunde aw ñaqam te loolu lépp itam day delluwaat ci ibaada gi nga xam ne wax naa ko ndax ni ma ko waxee léegi rek yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saaliha dafa mel ni al amalu saalih balaa mën a am faaw lekk lu lew am dunde lu lew loolu nag moo ko yóbbe woon ci yaatal ab liggéeyam ci ay gox ak ay barab yu bare bari yu fasanti ko ci biir réew mi kon sëñ Mamor ma delluwaat kàddu gi foofu ba ci kanam insha allah maa ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum. barakallah jërëjëf sëñ Saliou moom daa mel ne waxtaan wi jotale na lool ci mbokk yi bëggoon de ci bëree bëri indi nañ ko ci ni nga ko tàmbalee ca sallallahu alayhi wa sallam jaal ci sahabatul kiram ba ci Seexul Xadim radiyallahu anhu ba wàcce ko ci suñu maam ji nga xam ne bokk na ci ñi fàttaliku ci jotaay bii tabarakallah ñu ngi sant bu baax a baax war yàlla kon ngir njëkkante waxtaan rek daanaka waxtu wi xooj nañu sax ndax xam ngeen waxtaan wi télévision yi jàkkaarloo dañu koy def direct
ak rajo yi moo tax ñëwoon njëkkante ak temps bi tax dañuy jox sëriñ Abou Bakrin ndi ko sëriñ Saliou waxee ci alhimma hinda salihin mu jël si exemple sëriñ Abdou Latif ak ñu mel na moom ñu baax ñooñu xam naa dana wuuteeg seen saal ndax dana tënku lool ndax fi mu jëlee daa xat ci kanam tuuti ñu taaxeeru kilifa yi dugg si ñu mën a àggale liggéey bi ndax daa rek li ñu waxoon ci waxtu léegi waxtu yu xocc njëkkante ak taa bi kon bisimilah sëriñ Abou. ok jërëjëf sëriñ Mamor sëriñ Saliou li nga ñëwee am na solo lool ci ni nga leerale alhimma inda salaf am na solo lool xanaa bañ cee yokkaat kenn rek ndax li mu wax rek ay am fële yi mën nga ko fanaane te du jeex waaye boo ci indee ñenn ñi dañuy yóbbaale ñu ko des xanaa danaa jaaraat ci nag suñu maam borom Cham soog a ñëw ci suñu maam ji sëriñ Abdou Latif ndax kooku nag bu dee yitte ju kawe rek amul kenn ku ci mel ne borom Cham boo ko jëlee ni mu ko junjee moo ci bëgg a jël ñaar rek muy ci wàllu ibaada ak amal muy jëf loolu danañ ci mën a roy bu baax xam ngeen ne ibaada ni mu ci meloon ñu ko sëriñ bi waxee daa booy sunuy nopp waaye itti ju kawe moom musi suñu dégg loolu man day gëstu naa ci téere gaa ñu baax ñi lu sori di ci xool ba xam danaa gis ku mel ne moom waaye man gisugum amul benn xissa bu mos a dégg am na ku mos a dégg daal ku mag ku ñu wax ci Iraq ku jàmbaare woon waaye àggutoon foofu ndax moom daana ko def waaye mënu ko woon a saxal borom saam saxal gi muy itti ju kawe ji fexe ba def ko doy na sëkk njàmbaar waaye mbokk yi saxal boo gisee alquran buy wax yonent bi alayhi salaam bam naan jëf ji gën ji jëf yi yépp mooy jëf ji sax donte lu néew la boo gisee muy waxee noonu tabi'a doomu aadama moo mënta def lu bari ba noppi di sax loolu yàlla da ko dafa néew ñu am te yonent bi alayhi salaam buy wax ci al wasatiya lay wax day wax ci di niveau boo xam ne ñu bari mën nañ ko moo tax ma ne li gën mooy lu sax donte lu néew la borom Cham nag day def lu bari ba nopp mu sax loolu itti ju kawe mënu ko weesu mbokk yi téeméer rakk yii itti ji kawe ji àgg na dem dama nekk mag ñun ñi ko fi xaw a doon mag dara léegi ba laata ñu koy defaraat fam daan taxaw daa mujj marqué mel na fa ab bonaat nekkoon dem bay jàpp ci ay gayet ay buum di ci taxaw loolu itti ju kawe mënu ko wees mooy jaayante diggam ak boromam ne lu metti rek lii daal na ma ko mënee woon la koy def du ci indi ak tële te bu toogoon mu dagan bu tëddoon mu dagan lu ko neexoon dagan ci kon itti ju kaweem foofu jaamu yàlla tamit lu ñu war a xoolaan la sëriñ suñu maam ji may bëgg a ñëw danaa ci ñëw tuuti dafa wane itti Mamor Jaar de sëriñ Abdou Latif dafa nettali ne sëriñ Bachiru moo ko nettali nee na Cheikhul Khadim bi mu jógee ci géej gi ñëw Daaru Salaam ci lu nit ñi xamul lu bari mooy Cheikhul Khadim jógewaat na Daaru Salaam ñëw Mbàkke seet si borom Cham nekkoon na Daaru Salaam ca ngan nga waaye Cheikhul Khadim jóge na Mbàkke jóge na Daaru Salaam guddi ñëw Mbàkke seet si borom Cham sëriñ Abdou Latif nettali ne sëriñ Bachiru ko nettali nee na ko sëriñ Bachiru nee na boobu moom ndaw la nee boobu sëriñ bi da koo teg ci peggam wala ñu ne da koo teg ci kawam waaye neen guddi googu borom Cham ak Cheikhul Khadim nekk nañ Mbàkke di waxtaan ñoom ñaar nee na waxtaan wu yàgg ba ci guddi gi Cheikhul Khadim jógewaat Mbàkke ñibbisiwaat Daaru Salaam te nee na guddi googu tiwut borom Cham téeméer rakkaam yi def na ko loolu misaal la ci itti ju kawe ñun ñii rek jataay bii rek mbaa boog man di leer man bu ma demee kër ga am na ci lawraat yoo xam ne tey danaa ko wàññi ndax lan jataay bii li ma bëgg a wax mooy yëlee gaar ci bis bi te du tax nga bàyyi la nga jàppoon loolu dañ ko war a roy ci borom Cham ci itti ju kawe ñenn guddi googu li jataay bay yàgg teewut téeméer rakk yi matale na ko ci guddi googu loolu suñ maam ji sëñ Abdou Latif moo ko nettali ne sëriñ Bachir moo ko nettali waaye boo jëlee ci wàllu amal li suñ borom gën a bëgg wax ne na ngeen dundal suuf si na ngeen ko dundal xam ne ndigal la suñ borom la loolu la ci borom Cham def ndax itti ju kawe amul kenn ku ko def ci yoonu murid amut mbokk yi la tàmbalee ndox ba Misra borom Cham moo ko gor moo ko moom moo ko yilif
loolu itti ju kawe léegi bi may ñëw maa ngi wax sëfër bi naa ko gis nga corniche bii ñu dox li ko féete penku mooy Touba waaye lu ko féete sow rek ci suufu borom Saam la bokk la tàmbalee ndox ba Mesere rek 12 kilomètres carré la Mesere rek 12 kilomètres carré la te diggante Daaru Salaam ak Mesere ay 18 kilomètres la te ma nga tàmbalee ndox kon loolu boo koy xayma ñaata la kon loolu itti ju kawe moo ko may borom Saam moo tax bu ñuy waxtaane dooñu borom Saam ay tax njàmbaar gu mu def rek dañ naan sax des na kon itti ju kawe tamit war nañ ci delluwaat ci borom Saam li mu ci def loolu la ciy firnde fale Njuga Kebe bii biñ koy defar wax nañ ne bi waa kër Njuga ñëwee ci Serigne Abdoul Ahad di ko tàggu ngir bëgg koo def di ci wut ndigal dañ leen dem leen ci Serigne Baara Xuraje mi fi nekkal borom Saam loolee suufu borom Saam la kon ak njàmbaar ak itti ju kawe tamit war nañ koo roy ci borom Saam ci liggéey buñ ñëwee ci sunu maam jiina muy Serigne Abdoul Latif mi ñuy waajal bisam moom it kenn du moom ci lii ñuy waxtaane dañ ci indi yenn rek waaye xam ngeen ne buñ ne doomi borom Saam la mboolem luy xam-xam moom ak mbaax da cee am lu kawe lool ba jéggi dayoo wàllu jaamu yàlla moom kawe woon na kawe goo xam ne doo mën a wax lu may daal kii daal moom boo ko ne jàkk buñ la waxee nga ne kii daal doomi borom Saam rekk la mën a nekk ndax foo ko mën di fekk loolu ñëpp xam nañ ko foo ko mën di fekk du tàggoo mukk ak jukki alxuraanu karim wala jukki xasida loolu dégg itte ji suñ borom wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin wala wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun xam ne day gëm ne addunaam jëpp ak jaamu yàlla rekk la loolu ràññee ko woon na ci lool ba mboolem koo xam nga ko ci waaye itam itte jim amoon ci diggam ak lii ñu waxtaane léegi muy ci wàllu ay injaasaat muy def dara taxawal dara barab bii ñu nekk rek doy na ci misaal lool ni itte ju kawe lool sax moo tax barab bii mu ñëw sancaat ko waaye fekkoon dunta itte ju kawe ci année 1974 bi muy sancaat barab bi itte ju kawe lool moo tax mu am waaye ku ne xam ne barab bi borom Saam moo ko sancoon naam waaye nekkoon na diir bu yàgg mu nekk ardu mahjur ndax lan loo xam ne sax ak njàmbaaru biir la am waaye kon barab bi du taxaw ndax ku ne xam ne ne amoon na ay gaay ñoo xam ne jàmmaar loo naag ñëw fii ba gañe leen soog ma taxawal barab bi te barab bii nag la suñ borom waxoon da cee am bu dee barabu barke ci moom la yam ndax bu ne barab bi wax neen jumaa ji Cheikhul Khadim radiyallahu anhu julli na fi ñi ne tisbaar wala takusaan ala kulli xaalin kon ci barab bi gën a màgg la bokk fekk fi borom Saam kon bu sëñ Abdoul Latif ñëwaatee dekkalaat barab bi dundalaat ko loolu dong ci lii ñuy wax rek loolu doy na ci misaal waaye sëriñ bi ku ne xam ne ne lappe moom sax mooy aw dàkkantalam barab la boo xam ne liggéey na fa lu rëy rëy koo xam fa ko xam ci taxawal daara ak tarbiya fa ay nit ay mbooloo yu dul jeex génn fa waaye am na ci barab yi ñuy wax ay bangaaj sàmb noonu la fa dafa yoon daara ju mag di fa tarbiya nit ñi di fa daan aw ñaxam bu mel ni bitu ca la bokk amoon na fa lu mel noonu boo jëlee barab bu ñuy wax njaane tamit ci la bokk ak caareen ak yeneen barab te li gën a yéeme jamono bi muy tàmbali di dem di sam sañ ci ay dëkk 20 fukki atam ak nangam rek mooy teg nekk ndaw lool ci saayir loolu nag ñun liñ ci war a gën a jàng mooy fii ñu toog ka fi gën a tuuti boo ko laajee atam mën naa jege fanweeri at te taxawalagu dara kon li sëriñ bi waxoon ne maanaam laa taqul asli wa fasli abada innama aslul fata maa qad xasal loolu ñun ñëpp war nañ cee roy fexe ba def dara sëñ Mamoor yónni woon na ma
kun xasaamiyan wala tukun adamiyan loolu tey mën nga ci dégg mooy rek moom bu toogoon ne borom saam mooy sama waajur talim gor doy na sëkk mën naa cee yem kon su boobaa tey jii lii am nii du demee nii kon dafa defaat beneen ittey boppam moom it teg empreinte am adduna lu mu yàgg-yàgg taarix di ko tudd ñu xam ne lii moo ko def kon ñun loolu bokk na li ñu war a mën a roye ci moom kon loolu bokk na li ñu war a mën a roye ci moom kon nañ xam ne bu ñuy wax itte ju kawe ci ñaari misaal yooyu rek suñu maam ji def na ci loo xam ne nii xar baax rek la waaye ak jom ak am volonté ak njàmbaar la waaye nag booy defee mafhum bi mooy maanaam ki nga xam ne nii itteem dafa kawewut sama classe gii seen itte jëpp mooy maa ngi koy wax benn mbokk barki dem ma ne ko ñun nag léegi waxuma la kër waaye léegi daal benn néeg baax ngay fexe ba am ko fexe ba def ci climatiseur wutub ato jàpp ne yow adduna moom jagal nga ko yow jag na loolu gàtt na lool mbokk yi te ñun gone yii nag ñoo war a gën a góorgóorlu fexe ba lii nii waxtaane sun maam yii lum néew ñu dénk cee def ab jéego ndax nag wolof nee na buñ la juree fan la war a jure yar la fan la war a yare soo màggee fullaa la dese lan lay firi mooy amul lenn loo xam ne nii tënañu buñ delluwaat ca baat bu njëkk ba yonent bi alayhi salaam waxoon saxaaba yi mooy na ngeen am bët bu rëy kon ñun war nañoo gën a yokkaat suñu jéego fexe ba def dara ni nga xam ne noonu la suñu ñaari maam yi muy Serigne Abdoul Khafour ak Serigne Abdoul Latif mii indi ci lii kon suñu maam waxtaan bi mu xam naa ne nañ ci tënk lool rek su fekkee yàlla dogal na ñu war cee yëkkati war kàddu ñu yëkkati ko ci waaye daal ñu ngi sant baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu gi sëñ Modou Makhtar Diop ñëwaat sëñ Salifou xam naa tom lu mujj bi moom tom bu tàggatoo lay ànd rek ndax indi na lu am solo ci alhimma inda saalihin tàmbale ko ci sallallahu alayhi wa sallam jaar ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wàcc ba Cheikh Abdoul Khafour ak waxtu lu am solo dañ koy tëjee rek ci al itte démb ak tey ñu ko mag ñi jàppe woon ak tey jii lan lañ ci mën a jariñoo alhimma bayna al amsi wal yawm xam naa ci kàddu yi danga li doon rek naa boo ci daanelee ba li ñuy jaaree ak tàggatoo ñu soog a jox suñu Aboubacar mu tàggu kenn ko nekk toll ci juróom minute ñu soog a wàcc suñu kàddu ndax kilifa yaa ngi jotaay bi jotaay waxtu waa yi boo guddi bisimilah sëñ Saïd. ok jërëjëf sëñ Mamor jërëjëf sëñ Aboubacar yi ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax tey nuyu ak di ziyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñoo tàbbi léegi ci jotaay bi waaye ni ko sëñ Mamor waxee léegi ndegam waxtu yi dafa xocc jëm ci mujj ka te jotaay baa ngi bëgg a yàgg tomb mujj boobu dañ koy tënk rek muy bu ñu méngalee yitte ju kawe ji nga xam ne moom la mag ñu baax ña amoon ak sunu yitte nun naka la demee loolu moom ku ne mën na koo jàngatal boppam ak donte nag ba tey am na ay borom yitte yu kawe yoo xam ne ñu ngi fi waaye nag kuréel bu néew lan ci nit ñi fi ne borom yitte yu kawe yi moom boo leen doon wàññi ay benn lay doon kër goo dugg mën naa ne matun fa 5% sax xaw naa ëpp ay 2% lañ fay mat wala du ko sori kon day mel ni yitte yi mi ngi wàññeeku kon bu baax yitte yaa ngi wàññeeku kon ni ma ko waxee léegi damay tënk rek kàddu yi ci li alquran wax ne tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun ndegam nun suñuy yitte wàññeeku na ba ni ma ko waxee léegi kër goo dugg borom yitte yi kawe yi buñ fa matee 2% ca lay yam kon war nañoo bàyyiwaat xel aaya bi di tilka ummatun qad xalat gaa yu baax yooyu ñu doon tudd ak donte suñuy baay lan donte suñuy maam lañ ñooñu moom nañ xam ne
laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum ñooñu wéy nan de tilka ummatun xad xalat ñooñu wéy nan lan jëfoon ñoom la ñeel ñun nag liñ jëf ñun lay ñeel bu ëllëgee ñoom duñ leen laaj suñuy jëf ñun itam duñ leen laaj seeni jëf wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax koo xam ne Maam Mor Jaara mooy sa maam wala sëñ Abdou Latif di sa maam sëñ Abdul Xafuur di sa maam wala kaneen koo mën a tudd ci gaa yu baax ña loo mën a tudd ci moom ci ak mbaaxam ak i jëfam laha ma kasabat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun te itam wa an laysa lil insani illa ma saa loolu ñu mën cee indi ay misaal yu bare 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 ku ne xam na ne yonente yàlla Nuux keroog bi nga xamee ne sunu borom mi ngi wàcce mbugalam ci ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon daa wax ak sunu borom ne ko inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin lu ko sunu borom tontu qaala ya Nuux innahu laysa min ahlik ndax lan innahu amalun ghayru salih te kooku doomi yonente yàlla Nuux la ci gaño waaye nag àndutoon ak yonente yàlla Nuuxin ci pas-pas yonente yàlla Nuux dafa jëmoon penku moom mu jëm sow moo tax keroog ba yàlla yi wàccee mbugalam yonente yàlla Nuux ñeewantu ko ngir ak njureel ñaan sun borom ne ko kii kat sama njaboot la bokk sama doom la sun borom da koo xamal ne ko bokkul ci sa njaboot waaw bokkul ci sa njaboot kon mbokk yi ab cër li koy maye mooy alhimmatul aaliya moo tax xalilu diin wala salaahu diin as-safadi wax ca laamiyaam ba ne aljaddu bil jiddi aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fansab tusib an qaribin gaayat al amali kon ab cër ci farlu nga ko mën a amee aljaddu bil jiddi kon laa taqul asli wa fasli abada innama asul fata ma qad xasal day daal di dellusiwaat foofu kon ñun suñuy cër nañ bàyyi xel ne ñoo ko mën a fàggul suñu bopp waaye bu ñuy baasewu rek ci suñ barke maam ya ak donte nag loolu ndimbal la ci nun ndax alladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay waaye nag la ca tegu mooy kullu mri'in bima kasaba rahin kullu mri'in bima kasaba rahin kon loolu lu ma ta bàyyi xel la kon nañ gën a góorgóorluwaat baax foofu laay daaneele sama kàddu suñu Aboubacar junj na ko léegi ñu bari ci nun ku ci góorgóorlu ba am ab néeg def fa climatiseur góorgóorlu ba am oto bu muy yor nanga mag da jàpp ne moom yëf yi kii na déedéet xool sëñ Abdou Xabar mi doon tudd léegi sëñ Abdou Latif mi doon tudd léegi xam ne ay fukki dëkk dañ koy sanc mbaa lu ko jege fu ne ñu fexe ba taxawal fa dara loo xam ne lu dëgër lay doon ñooñu bokk yi ñëwul woon rek ne diw mooy sama maam wala diw mooy sama baay yam ca dañoo futtiku woon di góorgóorlu ba tax ñu am cër bi nga xam ne am nañ nun ñi itam war nañoo fexee futtiku góorgóorlu ba buñ fi jógee ëllëg suñuy sët ak suñuy doom mën a teg baaraam ci ay mbir ne lii kat suñ maam moo ko defam waaye da ngay gis ñoo xam ne da nga leen di xool sax ba yàgg da nga leen di yërëm ndax benn njaboot nañ te seenu njaboot seeni doomi bopp sax bay maanaam faggulun dara seeni njaboot buñ fi jóge woon tey jii seenu njaboot dañuy tumuraanke fun dëkk képp duñ ko am loolu bokk yi koo xam ne sa maam dañ koy tudd ci taxawaay yu mel ni yi nga xam ne tudd nañ ko léegi ci yitte ju kawe ci biir waxtaan wi wax dëgg yàlla war ngaa am kersa ci lu mel noonu kon loolu moom maa ngi ci biir waaye nun ñëpp ñu ngi ci biir ku nekk rek na ci xool boppam kon maa ngi jégalu di daaneel foofu sama kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barakallah sëriñ Saliou jërëjëf ñu ngi santaat bu baax yam mbégte mu rëy rëy di sant sëriñ Aboubacar yi yaakaar naa li taxoon mbokk yi tànn leen ngir jox leen tam bi lañ ca doon yaakaar ak lañ ca bëggoon lépp
dañ nañ ko ca kawe na suñ jot ci waxtaan mu matale xanaa ñu gën a leeral suñu wajuru tedd wi teew ci léegi rek di Serigne Moustapha Imam moom Cheikh Abdoul Khafour di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool moom yaakaar naa thème bii ñu doon waxtaane léegi mooy alhimmatul ulya ku ko firi ci jëmmam thème bi jeex tàkk ci ay taxawaayam ci ay réalisation ak yu bëree bëri yoo xam ne mënees na koo tudd yoo xam ne jëmmal na ko ci liggéey bu Serigne Touba ci liggéey Mame Mor Diarra kon sëñ bi ñii ñu sequl waxtaan yu indi leen fi woon say doom lañ di sa njaboot Serigne Abou Mbacké Bakirine moom Serigne Guédé moo toog nii sama càmmoñ Serigne Salif mi toog doomi Serigne Bakirine moom Serigne Abdou Diadou Yoli ñoom lañu àndoon joxoon leen thème bii te mooy itte ju kawe waaye jël ci exemple ci ñaari jëmb yu tedd yi muy Serigne Abdoul Khafour ak Serigne Abdou Latif ñu ngi leen sant bu baax di leen gën yi waajal loolu xam naa ne waxtu wee xat waaye ëpp na loolu ñu ngi leen sant di leen gërëm sama tur nag ci presse bi nga xam ne ñoom ñoo àndoon jotaay bi muy Rafah TV As-Samadiyya ak Waarwi TV ak Benno FM xam ne ñu ngi ko jàllale direct sant nañ lool sant bu rëy rëy awala cant gi nag Serigne Modou Mokhtar Diop ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi kon ñu ngi leen di joxaat beneen rendez-vous beneen jotaay ci wàccaayu màggalu Serigne Abdou Latif wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu